جعلتك يا خير الأنام سخيرا وكل زمان خات أراك مجيرا جعلتك يا خير الأنام سخيرا وكل زمان خات أراك مجيرا جعلتك يا خير الأنام سخيرا وكل زمان خات أراك مجيرا siyaar bu baax di la dalal jàmm waaye dam mbégte loolu ci teewaay gi nga xam ni teew nga ko fii ci suñu biir ndax njabootug lislaam lañ waaye njabootug Sénégal la itam seen maam ju tedd ja ak Seexu Xadim kenn ku ne xamal na seen diggante ci bennoo ak jaxasoo ak teralante yaakaar naa ne xisa bi nga xam ni seqal nañ ko ba Seexu Xadim joxoon koy bëyit wala mu woyoon koy bëyit te mu woon taaw mu tedd ba jox ko kàddoom mu tontul ko Sëriñ Tuuba ci teraanga jëm ko defal muy maam Xalifa def naa loolu si lu siiw la te muy lu neex loo xam ni du sàpp mukk kon sa teew fii dañuy fàttali loolu lépp xam nañ ni jullit yëpp la tax a jóg waaye kon rawatina njabootu Sénégal waaye njabootu Seexu Xadim ndax dégg nañ ci xibaar ne da ngay yegsee barab bi bi ko déggee ne leen boo sañoon fi nga jëkk a teg si tànk ngir wax ju tedd jafi sa mbokk ma waxoon mu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ni barab bi lislaam moo wal na ko boobu proté loolu kon dañuy jox firnde ni lislaam rek moo la tax a jóg kon fu jullit ne rek boo sañoon teg fa sa tànk ndax xam nañ ni jéego yi ngay dox jëm si ñun jariñ jaam yi rek la tax a jóg waaye xam nañ sa njariñ bopp yow taxatu laa jóg fi mu ne loolu kon ni mu ci am mbégte loolu itam kon bi yàlla dogalee nga fii bokk ci barab yi nga mën a teew loolu ñu ngi la koy seedeel da wax ahlan wa sahlan di am mbégte lool ci teewaay bi barab bi nag dundal lislaam rek moo ko tax a jóg ñi nga xam ne dañ fi juddoo itam ak ñi fi dugg ci diine yi man leen a xamal seen lislaam loolu it yàlla ñu suturaal wax dëgg ñu ko doon baax a baax seen wax neen ko bëggoon te ngeen topp ci yéen ci jéegoom yi di ko suuxat lam jëmbatul lépp suuxat jëmbatam rek moo leen fi tax a ñëw kon barab bi loolu moo ko tax a jóg ñoom ñu ngi lay siyaar bu baax di am mbégte ci yow lool sëñ asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyoo di ziyaara di jëkkël bi ci kaddu yi nga xam ne noonu ko fi yëkkati te kaddu yi seede la rek sëriñ bi ñu ngi lay seedeel muy kër gi nga ñëw nii ak ñi ngi fi fekk bu doxoon ñëpp kay taalibe ni nga mel kon jarul sëriñ sax di déplacé ndax ñoom biñ déggee ndigal rek ñu koo topp te amul ci gestu amul ci seetlu amul ci leneen ndax xam na loolu nag mooy jëriñ taalibe njaboot gii muy njabootu Cheikh Ahmad Bamba yàlla dogal na loolu moom moo fi nekk ñëw nga ca sa njaboot nag fépp fuñ dégg lu baax ña nga fa fépp fuñ gis ku baax ña ngi koy teral loolu mooy seen mbir ak lim la wax it yaa na ko gën a xam ci diggante Alaaji Abdallah ak Cheikh Ahmad Bamba ci taalibe boobu nga xam ne taalibe Cheikh Ahmad Bamba la fii ma am Cheikh Ahmad Bamba demee ci géej gi mu daal di dem yeestu ci Alaaji Abdallah nekk ak moom ba yàlla dogal Cheikh Ahmad Bamba dellu si bi mu dellu see mu dem daal di ne ko ah man de sa gannaaw dem naa ci sa mbokk ma ci Seydil Hadji Abdallah moom moo ma yeesalaat ci biir diine mu ne ko dundal nga diine toroxal nga seytaane dundal nga diine toroxal nga seytaane daal di dindi jalaalayni ci jamono boobu ak ni mu jafee daal di koy jox taalibe bi nag ko boo demee joxal ma ko Seydil Hadji Abdallah ne ko man maa ko jox hadiya mu ñëw andi jalaalayni bi jox ko Alaaji Abdallah Alaaji Abdallah bég daal di ne maam Xalifa muy waajuram na ko dama bëgg nga taggal ma ko waaw nga taggal ma ko mu ne ko ah mu dem bay sax xam nga arab dafa bëri nu muy waxee mënoon na ko rek na ko taggal ma ci xen waaye mu dem bay sax mu ne ko Xalifa kaay mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga joxal ma ko xàqam ci taggal nga joxal ma ko dayoom ci taggal moo tax maam Xalifa bi mu ko kii daf ne ko jëlii lay daf ne ko ñaari téere
yi nga xam ne jox nga ko Seydi El Hadji Abdallah yow yaay ñaari téere bi maanaa yow alquran juy dox كطعم السود بالراهي ينوب عنا وصال الراه بالراهي أرهفتنا بكتاب لا نزير له معترا بنواهي الشيخ فواهي mu ne ñaari téere yi nga joxe li muy tekki rek mooy martaba Cheikh Ahmad Bamba koo xam ne ci alquran liñ lay melalee macha allah daal kontaan nañ bëgg ni kenn ci njabootu Seydi El Hadji Abdallah mi ngi def xasida ci Cheikh Ahmad Bamba naan ko tuuba liman zaara tuuba wa bihi Ahmadou Bamba cheikh al mashaiqi turran fil asri Ahmadou Bamba te ki ko wax njaboot la ci Seydi El Hadji Abdallah kon diggante boobu saytaane amu fa wàll kañaan amu fa wàll lu rëy amu fa wàll te incha allah ñoom ñii loolu li ñuy dund maa ngi fàttali Cheikh Seydi El Hadji Ibrahim dana dafa mos a dem gane ci sëñ Fallu mu ñëw sëñ Fallu am lu mu ko nit ñu toggal ko ngan yi am loo ci xam ne moom ñu ko téléphone di ko lekk waaw na ko lii ba ko lekk boo ko lekkee da lay jutal feebar mu ne biir ñëwee ñu tippi mu xool fekk loolu li moo nekk ci ngan yi mu daal koy xool na xaw ma ban bis la ma daan jutal feebar de waaye du ci ngan gi ma sëñ Fallu di ganale sëñ bi nee na gannaaw bi ñu sant yàlla ba pare yàlla dogal tey ab jotaayam fii ci kaddu doomam bay koddi gi nga xam ne wax na ko muy kaddu yu rafet mu ne mu nekk foo xam ne béréb bii tey doonte nekk ne ci réewam catholique waaye béréb bii di tey bérébu diine di palaasam diine nee na it téere biñ ko jox nii léegi la waraloon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ba mu dindi woon joxoon ko maamam Seydi El Hadji Abdoulaye Niass Masamba Seen taalibe Seydi Ahmadou Bamba la woon ba mu gisee maamam mu ñëw Saalum ñu sañcal ko Koosi mu def fa daara ñëpp di ko fay fekk si xam nga mag ñi dañ daan cosaan mu ne dañ daan sonjaan mu ne mag ñi dañ daan sonjaan da ngay gis ku dem ba am juróom-benn fukki at wala juróom-ñaar fukki at da nga daan gis ku dem ba am juróom-benn fukki at wala juróom-ñaar fukki at amul mokkulu alquran amul xam-xam mokkulutoon alquran amutoon xam-xam mu wacc jabar yëpp mu borom bayu këram yëpp wacc dem laxas jàngi laxas ci at yëm tollu dem laxas uti xam-xam Masamba Seen nag booba Sëriñ Bamba dem na mu ne Masamba Seen moom nag booba Cheikh Ahmadou Bamba dem na ci voyage ba ci la ñëwee ci maam Alaaji Koosi ci la ñëwee ci maamam Alaaji Abdoulaye Niass fekk ko Koosi Sëriñ Bamba ba ñibbisee Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ñibbisee ñëpp di koy nuyu si ñëpp di ñëw di koy nuyu si ku ñëw bàyyee ko Bawal mu ne Masamba Seen fu mu ne ci kaw suuf mu ne Cheikh Ahmadou Bamba ne Masamba Seen fan la nekk ci kaw suuf bokk yi ne ko xanaa sànku ji la bokk yi ne xanaa sànku ji la di ko def ba mu jàng ba am xam-xam moom Masamba Seen continue di koy def ba am xam-xam mokkal na alquran am na xam-xam mu tàggu sama maam mu tàggu maamam fekk may sama maam ñaan na wiiru sama maam mu may ko wirdo mu ne fekk ci diir bi mu fay nekk ñaan na maamam Alaaji Abdoulaye Niass wird mu may ko mu ne ko maa ngi wëri mbokk ga mu ne maa ngi wëri mbokk ga su ma demee takk fa soxna ñëw ba ma demee takk fa soxna ñëw mu jaar njaareem booba Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi njaareem booba Touba amagut mu ñëw mu ne ko mu ne Cheikh Ahmadou mu ñëw Cheikh Ahmadou Bamba ne mu ne Masamba Seen foo nekk ci kaw suuf mu ne Masamba Seen foo nekkoon ci kaw suuf mu ne ko maa ngi woon Saalum ci Alaaji Ñas mu ne maa ngi woon Saalum ci Alaaji Ñas mu ne ko waaw góor mu ne Cheikh Ahmadou Bamba ne ko waaw góor waaw góor da nga ñibbeem mu ne waaw mu ne rik booy ñibbi jaar fi ma yóbbante la ci Alaaji Ñas
ba mu demee ba takk jabar def kii ba pare ñëw. nee na ba mu demee ba takk jabar ba def kii ba daal di ñëwaat. ci la ko joxee téere jox ma téere bi. mu ne jox ko téere bi. mu ñëw na ko téere bi le. mu ne Cheikh Ahmadou Bamba yëkkati ne ko téere bi le. boo demee. rik joxal ma ko Alaaji Ñas ndax dana neex yàlla yonent bi naqadi seytaan mu ne lii mooy téere Jalaalayni bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba jël na ko jox Seydi El Hadji Abdoulaye mu ne booba nag la Alaaji Abdoulaye Ñas woo baayam moom mii di xalifa ne ko nekk taawam it daal di koy woole ne ko li ma bëgg mooy nga taggal ma Cheikh Ahmadou Bamba te way ko te wesal ko te nag ku way it te wesal ko te it nag dégg arab la ku dégg arab la te sama bayee ni mu wayee moo tax bàyyam it wéyee ni mu wéyee kon dafa yàgg kon ndek ni lii du yàgg la ñeseen Touba Alaaji Malick Seydil Hadji Malick ñett ñii ñoo fi nekkoon joxante loxo xàccandoo dóorandoo ba diine ji ak si tey fi mag si kon nii rek la war a mën a nekk nag nee na kon nag yéen mbokk yi moom da ñëw ni ci këram mu ne ndax kër Cheikh Ahmadou Bamba mooy seen kër ñoom ndax lislaam ñoo ko bokk ndax bokkuñu alxuraan gi ndax bokkuñu xibla gi ndax bokkuñu kaaba gi ndax bokkuñu nu ñuy nelawee ak nu ñuy xeewa ak nu ñuy gasale ak nu ñuy suulee ñoo bokk lépp yàlla dong moo am solo ñu wéeru ci yàlla jàpp ci yàlla gëm yàlla buñ ko defee suñ lépp dana xewi ci àdduna ci àllaaxira dong yi fi nekk ma ngi leen di ñaanal lii tax ñu nekk fi mooy bëgg yàlla bëgg waliyu yàlla loo leen ñaan yàlla leen ko yàlla defal mooy loo leen bëgg mu ne moom day wax ne yoonu murit lii tax mu gën leen naw bu ndigal xase ba jóg rek jeex na bu leen ne dem leen xeexi ndigal jot na mu ne kor feñ yi day bëri de mu ne dégg ndigal na moo am solo kon nag foo leen déggati ndigal bu rafetee bu ñaawee nañ ko jëfi rek militaire bu ne ko demal daane jumaa jee du respect bu respecté rek ñu dóor ko bal mu daanu. bu respecté rek ñu dóor ko bal mu daanu. ndax ñu koo digal. moom kay day daane jumaa ji ba pare. moom kay day daane jumaa ji ba pare. ñëw di laaj li tax ngeen ne ma tuur ne di laaj lan moo tax ngeen ne naa ko daane. waaye bu respecté rek ñu rey ko. waaye bu respecté wul rek ñu rey ko. waaye ñii buñ ne ndigal jot na. waaye buñ ne ndigal jot na. ñu def ko. jëwriñ gi nag maa ngi ko ñaanal. nee na jëwriñ gi nag maa ngi lay ñaanal. yaa ngi fi nekk ñëpp. yaa ngi fi nekk ñëpp. yal nañ fi yàgg a ñëw. yal nañ fi yàgg a ñëw. fekk leen fi. ci zahir ak ci baatin. yàlla defal nu jàmmi àdduna. jàmmi àllaaxira. place bi xat na lool. yàlla daram xatu. yàlla yàqali fi yëpp jox leen ko. yàlla mën na lépp. ci balaa benn seconde. ñu fi bàyyeekoo léegi. ñu fi bàyyeekoo léegi. mën na ebal léegi nit muy xotti fii na jël leen ko yéen. mën na yebal ni léegi bu xotti bi ni jël leen. te incha allah yàlla dana ko def. incha allahu yàlla dana ko def. nuñ bëggante tax yàlla dong tax. nuñ yërëmante fekk yàlla dong moo tax. nuñ xàlloote yàlla dong moo tax. kon nag Alaaji Ñas mooy Seydil Hadji Malick Alaaji Malick mooy Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba mooy Alaaji Abdoulaye Niass. mboolem nag lu law rek ci ñett ñoo la lawee. mu ne mboolem lu law rek ci ñett ñi la lawoo. mi ngi gërëm ñëpp. di mu gërëm it mbokki fuuta mi. wax dëgg fa yàlla. lay nam galluñ ko de wallahi ma ngi leen di ñaanal ñoom it ma ngi leen di sant di leen di gërëm ndax ku fi ñëw
naw leen ku fi ñëw ni iskay ku fi ñëw xool leen ku fi ñëw doo leen xebet rawatina nag yéen ñin fi fekk mu ne fii de da ko daan dégg rek mu ne bu duutoon moom du fi jaar moo ne fi ñu bàyyeekoo kër Alaaji Maalik wala fi ñu bàyyeekoo kër Baay Ñas war nañoo jaar kër Sëñ Ba ñooy Sénégal mu ne ndax ñii ñooy Sénégal ñooy Sénégal kon ñu tàllal loxo yi teewlu xëy na it ñu ñaan yàlla may ñu sun mébét yàlla may ñu sun mébét képp ku nekk luy sa càkkutéef rek yàlla la ko yàlla defal amiin ku nekk la nga jortu bëgg ko yàlla la ko yàlla won yàlla fab trésor bi yéen ñi nga xam ne ñoo bàyyee ko fu nekk ñëw ci réew mi di wut si yàlla nu yàlla ubbil trésor bi ñuy buub rek di dem bu jeexee rek ñu ñëwaat ci bar lii daal la ñu ñaanal bismillah tàllal leen loxo yi